cheikh bi ki neena jakk jo xamni dafa am juroomi imam imam bi moy jité julli sangam imam bi moy jité julli sangam non mune lolou nanu li akken ci l'islam alhamdulillah mas'alam ta'addud al-a'imma may imam yu limu yenn jakk ci walu organisation rek lay dalu li ci am solo ma am imam jo xamne moy imam ratib ji ki ci def ñep imam yi ci def ay naib li ñu tudd lu mel noonu moom dara nekku ca ci walu organisation rek lay dalu bu fekkone amul sax li ñu tudd imam ratib waaye day ne ki mooy imam jullit suba ki mooy jot tisbar ki tapusan ki timis ki ge itam loolu dara nekku ca ndax su boobaa xëy na ba tax ñu tànne imam yi noona dañoo sàmmonte seeni waxtu ak seenu jege jàkka jaag ñàkk jaa jege kenn ku ci nekk waxtu wa gën a dëppoog ñoom ñu dëppale ko ak waxtu wa muy julli su boobaa ci wàllu tam bim ci organisation bu boobaa dara nekku ca loola wallahu taala a'lam.